Yewwi Askan. Yewwi Askan. Dembo. Ci suñu chopté rek. Né ci suñu chopté rek. Wét nañ ci ak suñu borom. Di xolaat tour wi. Di chiffrer moy. Waxuma la di chiffrer yéne. Ah comme nan la ti. De chiffrer moy. Xol ko xolaat ko. Waye mani. Waaw li ko xalaat. Gim koy di ñent de ñu bari xalaatu ñu lolu sentu wuñ ci lolu waye ne moy lan la mbir la de Yewwi Askan wi dafa am chiffre bu mu tombel ci chiffre ijaba la ak qabul ne nak lolu chiffre la bo xamne lepp ijaba la ak qabul nangula go xamne awa ngay nangu sax yalla ka tanu la fa jël ko bop ne su ngeen ci doxé day dox and ak yeen inshallah ah li jaba day dox and ak yow xaboli dalay gatanu duma ni yalla ngeen ko mourlo du wax ne yalla ngeen ko mourlo de yalla nagn ko bokk mourlo day wax ne yalla nagn ko bokk mourlo ko ci barke yenen tibi sallallahu alayhi wasallam te lepp luy ay moyen yalla na len ko yalla mangal lepp lu len xaru yalla xaddi ci barke yenen tibi sallallahu alayhi wasallam